chérie. Je me voudrais jouer le rôle de la matonaille. Yengi bege bu baax mam bege rek akaza akaza da jere je fay mam way beg nign de way bege ti way man dama waccu ku la gëna toy ci kër ga man si yi ngay jaay gisumako bu ñu xé ngeen di sarmé goor ñi yeen da ngeen di gis goor dal ni mu noppé ni ngeen def ne man ngeen ko bëtt man duma goor ñoon jamal nga wuti goor ñi wër ay jigen man waruma jigen damay liggéey sa I'm not going to be able to do it. Man mi di sanday man ma lay wax sa bok yow abdou xamo bu baax yow fi nga bok abdou xam nga luma lay xamal gis nga man fi ma deug warama warama yow mëna baye gi non di de kuma ko xol duma ko do way ñewal ay rama warama yow ci lo neppon bu melni yow da ngay fonte rek xoma man ni ma mel na deugul bok sa ñu deggante telephone lima lay wax do ko nangul Salamu alaykum ma ngi ci Moussa Gaye bokku troop jeunesse d'intro wara interpréter ben rôle manja Salamu alaykum ayo xalé wu jigen bu yaw yow li nga mel ni lan la ni xana gisoo ma xoloo ma nit ma dama wala gisoo ma dama dem nga ñew ñu nekk ci milier bi eh aw kandaw dama bëgg en xamne talube gi en doon du tagge ñu de hele nekk ay talube yi ña sagane wala ay talube yi sagane ndax fi ñu tol tol lan ci dama na ja xamne ñu ngi naan daara yi ni daara ya na ak ci milier yi mako fekk non du milier jigen bi jigen bo xam tan sen dafa yew mo tax ma ramass ko yew limu ci gëna jaaxal moy man laaj ko ay pièce am mune amul ay pièce ba paré bëgg na